alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi almuntaqa almusalli alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi almuntaqa almusalli sallallahu wa sallama alayhi llahu fi al-ali wa sahbi wa man walahu wa amalana aidan bi salaat. wax nañu ci nettali yi ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarloo bi mu bëggee ñëw adduna diwul ñu mu àndal bokkoon na ca ñamu sàkk woon maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu mel na ni foofu yi la ñu waxante woon ni bu dikkee day féetewoo di ko liggéeyal sëriñ bi féetewoo yàlla subhaanahu wa taala siiw na wala loolu mooy gàttal gi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarloo bi muy nekk Tuubaa sàkku na ci boroomam subhaanahu wa taala ay may mu xamal ko ni may gi fu ma la ko joxe foofa day yàqu mu ni ko fan ma koy joxe ñu koy tànnal waaye duma tànn fenn foofa di yàqu ci man ngir sama sàkku sunu boroom ni ko awal yoon wii muy yoonu Jolof wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaarloo bi muy nekk Jolof nee nañu daanañu nekk ci joxe reer ak séddale ba mu génn di julli ji fajar ngir mbooloo mu bari am na ci taalibe yi waroon a dem Faraas ca xeex ba koo xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu déggee muy jàng jaalibatul maraaxib la wax ni bu mu dem bokkul ci ñi tubaab war a jox ndigal siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na ku faatu bàyyi fi mandaxe mooy lu ñuy natt dees na ko xisaab ku faatu bàyyi fi mandaxe ak jaalibatul maraaxib deesu ko xisaab siiw na. loolu li muy xamle moo di sëriñ bi ay mbindam am leen bëri na solo lool doonte doo leen jàng itam wallahu aalam. am na ku masa laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaara lahu jaali nooru daare ni nu mu demeeg jaalibatul maraaxib ak yeneen xasida yi sëriñ bi ni ko lema xamal ni sunu borom nangu na ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nangu na ko jaral na ko jóge foofee ca na ko sunu borom binde ba agsi fii ngir jëmmi téere bi siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na ñett bàyyiwuma ko kenn sama xasiida yi sama doom yi sama dëkk bi siiw na. xëy na moo leen di sàmm la bëgg a wax ndax yëg nañu nun ñi fi dëkk bu wér ni musiba yi dañu koy dégg rek ci réew yi waaye duñu leen gis. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mas naa wax mbaa yéen a ngi jàng sama xasaayidi ñu ni ko waaw sëriñ bi ni di leen ko jàng man rek maa ko bind te kenn jàppalewu ma ci te xaraf wu nekk ca lawhul mahfuus laa ko jële wasalaam siiw na wala wér na lool ndax aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Cheikh Sidiya Baba radiallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaarlawoo xam naa yonente yi alayhimu salaatu wasalaam xam naa waliyu radiallahu taala anhu waaye ñooñ yàlla laay laaj ñooy ñan. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaarlawoo ni ko dama la ci sartal bala ma la ko wax ñu ma la wax ñooma nga gëm ko mu nangu ko. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaarlawoo ni ko ñooy ñiy jàng sama xasiida yi siiw na. ki doon nettali ni mu waxe Cheikh Sidiya radiallahu taala anhu daa yabal ndaw maa ko andee nii mu gën a leer gën a gàtt te dara wàññikuwul ci waxe sëriñ bi wallahu ahkamu wa aalam. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop radiallahu taala bis ca Jolof muy jàng xasiida muxaddamatul xidma fekk booba mi ngi ci néeg bi sës ci néeg bi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nekk muy jàng ba mu yàgg ay nelaw dikkal ko mu gént gis aw waliyu wu sol lu weex ay gaay wër ko mel ni lu koy sonal ci biir loolu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo yee ko ni ko da ngay nelaw ndaxam moos bi ngay jàng ba tollu foofu noonu la ma noon yi jigee woon sama boroom moo la ko doon wan siiw na. am na bis ñuy jàng xasiida Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ni dama ni ana Ibra Faal buuba ba mu ñëwee mu ni ko xam nga lu tax boo niwul ci njàng mi nu xam ko sama boroom nee na sama xasiida yi rek ñoo tax mu bind la siiw na. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun duuna makatibil ibadatu maa tagarrubi kullal mazaya jamaa. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaar lawoo nee na dénk naa leen sama xasida yi ak sama doom yi ak sama jumaaja ca Tuubaa si kuwul ni sama xasida yi ñoo gën ci yéen sama doom yi ndax ñoom dañuy békk ak a mer te seen jamonoy békk ak seen jamonoy mer neexut a xàmmee sama xasida yi nag duñu békk duñu mer te lu ci waaye sàkku am ko ci. xanaa Masaalikul Jinaan ba ma ko taalifee yàgg na lool ñu ni ko waaw waaye mu ni lu ci waaye sàkku am ko siiw na. am na nettali yoo xam ni sëriñ bi xamal nanu ni xasida yi ñoo ko gën a gaaw moom ci boppam ci ak defar
yal na nu yàlla dimbule ci ak taalibe gu rafet te sax faawu ci barkeem. wa alihi wa sahbihi fil xaali wa fil maali ya muqim